man may chef de escadron Issa Diack, man may yor section directeur de gendarmerie. Drogue bi ñu japp nak ñing ko yabon ci camion yu mag yi nga xamné ñom ñoy daw di jënté Dakar ak Bamako di jaar ci corridor. Biñu joté xibaar bi section de recherche ak yenen unité gendarmerie yi nga xamné ñoo doon liggéey ci opération bi dañoo tek ben dispositif bo xamné mom mo ñu may ñu mëna top auto bi yi mu duggé ci biir réew mi bu ñu exé Dakar. Finalement ñi ngi japp auto bi bu mu exé wetu pikit bi daldi tey it fi nga xam ne moom moo ko doon dawal. Bi yoon li ràññeeku ci opération bi mooy moyens yu bees yi nga xam ni moom le commandement wu gendarmerie yi jël te ñu utiliser ko ci opération bi mu may ñu ñu mën a topp oto bi tim ko ci jaww ji ba bu muy egsi bi Dakar. Waaye ñu féete ci wàllu jëfkatu ñawteef yi ñoom it waral nañ ci xaralu bu mat sëkk ndax drogue bi bi yoon dañ ko jël dugal ko ci ay fenêtre de secours monté ko ci 4e SUV wu oto bi nga xam ne buy daw da ngay yaakaar ni ci ay fenêtre de secours yi normal la fekk na pneu bu ci nekk yab nañ ci lu tolloog 4 kilos yàmba. Lii nag dafa nekk atu boo xam ne képp ku force de défense wala force de sécurité da nga koo lancé waaye jëf ko ci ñawteef yooyu di leen xamal ne ak xaral bu ñu mën ci wane bu ñu jugee ba ñu fekk seen yoon.